salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen dalalaat ci seen chaîne Mr Sall and English Learners tey nag dañ leen andil suñu seen leçon bu bees donc ñu ngi leen di ñaan rek ngeen déglu te bu dee am ngeen ay commentaire ngeen fàtte ko ngeen bañ koo fàtte andi ci biir kii bi. Japan, Russia, Spain, the United States. ñu ñëw ci suñu partie mu njëkk read and listen maanaam lire ak déglu. Pablo mu ne ko where are you from foo jóge Mika tontu ko ne ko I am from Japan maa ngi jóge Japon. Where are you from yow tam foo jóge Pablo tontu ko ne ko I am from Spain maa ngi jóge Espagne. Where are you from, Mika? I'm from Japan. Where are you from? I'm from Spain. From Barcelona. waaw beneen bi si topp nag read listen and repeat maanaam lire déglu ak répéter mu ne ko his name's Pablo he's from Spain moom ku góor ki mu ngi tudd Pablo mu ngi jóge Espagne donc bu dee ko góor ngay waxal his ngay wax bu dee ko jigéen her mu ne her name's Mika she's from Japan moom ku jigéen ki mu ngi tudd Mika mu ngi jóge Japon donc his pour góor la her pour ku jigéen. donc fii nag ay question la ñu am where's he from fan la jóge donc dañ ñoo laaj pour ñu compléter ñii ngeen gis ni ñeent nit ñi ngeen gis ni fu ñu jógee donc ku njëkk ki mu ne his name's Kevin he's from the United States moo ngi tudd Kevin mu ngi jóge États-Unis donc keneen ki après ñu ne leen names Laszlo ok he's ba nga wax fu mu jóge donc keneen ki names Karima she's donc nga complété avant names après nga wax fu mu jóge names Tatiana she après nga complété avant names après she's nga wax fan la jóge donc ba léegi rek yéen a ngi ànd ak Mr Sall and English Learners donc ku ci topp mu ne ko names Rosalie ama names lan moo fa nekk she fu mu jógee names Simon moo fa war a nekk names King ngeen complété names Haley ak fu mu jógee donc listen and repeat nañu déglu te répété question yi what's his name ok where's he from lan mooy tuuram fu mu jógee what's her name moom ku jigéen ki lan mooy tuuram where she from fan la jógee après mu ne ñu ask and answer questions about the people in the photograph donc nañu poser ay questions ci ñi ngeen gis noonu exemple what's his name exemple his name's Kevin donc ñu jëm ci grammaire bi léegi fii dañ fi compléter par his wala where's and where is donc where she from lan moo fa war a am is wala ok wala apostrophe wala are beneen bi where ok he from ak where you from donc à chaque fois dañuy compléter par is wala are. From. 1. His name's Kevin. He's from the United States. 2. His name's Laszlo. He's from Hungary. 3. Her name's Karima. She's from Egypt. 4. Her name's Tatiana. She's from Russia. 5. Her name's Rosalie. She's from Brazil. 6. His name's Simon. He's from England. 7. His name's Yong. He's from China. 8. Her name's Haley. She's from Australia. Tape script 2.5. What's his name? Where's he from? What's her name? Where's she from? donc bii pa dañuy wax cities and countries maanaam dëkk yi ak pays yi city mooy comme Dakar
country Sénégal. mu ne where's Barcelona Barcelona fu mu nekk Barcelone fu mu nekk mu nekk it's in Spain mu ngi nekk Espagne. mu ne where's Beijing Beijing fan la nekk mu ne it's in China mu ngi nekk Chine. mu ne where's Moscow Moscow fan la nekk mu ngi nekk Russie. Okay, it's in Russia. mu ne where's Cairo Caire fan la nekk mu ngi it's in Egypt mu ngi nekk Égypte. mu ne where's Los Angeles Los Angeles fan la nekk mu ne it's in the United States mu ngi nekk États-Unis. mu ne where's São Paulo São Paulo fan la nekk mu ne it's in Brazil mu ngi nekk Brazil. mu ne mu laaj ko ne ko where's Sydney Sydney fan la nekk mu ne ko it's in Australia mu ngi nekk Australie. mu ne where's Tokyo Tokyo fan la nekk tontu ko ne ko it's in Japan. mu ne where's Budapest mu ne ko Budapest fan la nekk mu ne it's in Hungary mu ngi nekk Hungary. ak bu mujj bi mu ne where's London Londres fan la nekk mu ne ko it's in England mu ngi nekk Angleterre. léegi nag dañuy continuer ci where are the cities ask and answer donc dañuy laajte ville yi fan lañ nekk après ñu complété ko. exemple where's Barcelona nga tontu it's in Spain. Okay. Cities and countries. Where's Barcelona? It's in Spain. Where's Beijing? It's in China. Where's Moscow? It's in Russia. Where's Cairo? It's in Egypt. Where's Los Angeles? It's in the United States. Where's Sao Paulo? It's in Brazil. Where's Sydney? It's in Australia. Where's Tokyo? It's in Japan. Where's Budapest? It's in Hungary. Where's London? It's in England. donc fii nag questions and answers question ak réponse la donc da ngay compléter après voilà da ngay compléter. Questions and answers. Hello, I'm Rosalie. What's your name? My name's Bruno. Hello, Bruno. Where are you from? I'm from Brazil. Where are you from? Oh, I'm from Brazil too. I'm from São Paulo. Really? I'm from São Paulo too. Oh, nice to meet you, Bruno. donc fii nag dañuy déglu après ñu bind turu dëkk yi. ok par exemple Claudio mu ngi jóge Italie Akemi fan la jóge Charles fu mu jóge Bath. ok Loretta and Jason ñoom fan lañ jóge donc da ngay déglu bu baax a baax texte baa ngi noonu après nga complété ba pare nga déglu réponse yi. Hello, I'm Claudio. I'm from Italy. Hello, Claudio. I'm Akemi from Japan. 2. Hello, my name's Charles. What's your name? Hi, Charles. I'm Bud. I'm from the United States. Where are you from? I'm from London, in England. Oh, right. I'm from Chicago. 3. Hi, I'm Loretta. I'm from Sydney, Australia. Hi, Loretta. I'm Jason. I'm from Australia too. Oh, wow. Are you from Sydney? No, I'm from Melbourne. donc fii nag dañoo am question ak seen tontu bu nekk exemple where are you from yow foo jógee. what's her name moom nu mu tudd ku jigéen ki. what's his name moom ku góor ki nu mu tudd. where's he from fan la jógee. ok where's this what's this in English lii nuñ ko waxee ci anglais. how are you na nga def. where's Montréal Montréal fan la nekk. donc bu dee réponse yi nag da nga am his name's Bruno moom mu ngi tudd Bruno. he's from Sao Paulo mu ngi jógee Sao Paulo. it's in Canada mu ngi nekk Canada.
I am from Brazil. maa ngi jóge Brazil. Fine, thanks. maa ngi si jàmm, merci. Okay, her name is Tatiana. mu ngi tudd Tatiana. It's a computer. li ordinateur la. donc complétel. Questions and answers. 1. Where are you from? I'm from Brazil. 2. What's her name? Her name's Tatiana. 3. What's his name? His name's Bruno. 4. Where's he from? He's from Sao Paulo. 5. What's this in English? It's a computer. 6. How are you? Fine, thanks. 7. Where's Montreal? It's in Canada. fii reading and speaking dangay lire après nga wax mu ne where are they from ñoom fuñ jóge mu ne this is a photograph of Claude and Holly Duval lii photo la bu Claude ak Holly Duval from Montreal in Canada ñu ngi jóge Canada. They are on holiday in New York City dañoo nekk ci vacances fale ca New York. Holly is from Canada. Holly mu ngi jóge Canada. And Claude is from France. Claude mu ngi jóge France. They are married. ñoom ñaar nag dañoo marié jëkkër ak jabar. Holly is a teacher. Holly day jàngale. Her school is in the center of Montreal. École mu ngi nekk au centre de Montréal. Claude is a doctor. Claude nag docteur la. His hospital hôpitalam is in the center of Montreal to mu ngi nekk au centre ci diggu Montréal aussi. donc fii dañuy compléter phrase yi. exemple Holly is from fu mu jóge okay in Canada. She is lu muy def her okay is in the ngeen wax waaw is in the center of Montréal. Claude is from Claude mu ngi jóge is lu muy liggéey. okay his hospital is hôpital mu ngi nekk in the of Montréal. They ñoom ñaar in New York fale ca New York. They are waaw. après 3 bi write questions with what and where dañuy poser ay question what ak where. ok about Claude lu concerné Claude. donc loo xam ne mu ngi jëm ci Claude ak Holly voilà. donc bu njëkk bi mu ne oh non look at the weather. oh xoolal climat bi temps bi mu ne oh it's léegi oh fur ngeen fay def wala weather. day bi mu ne really good neex na lool hamburger ak hamburger. mu ne waaw look at my waaw xoolal sama mu ne it's fantastic waaw neex na de. mu ne my hamburger is too aussi. beneen bi fantastic ak ok building. mu ne what's this building. oh xoolal étage bi. mu ne it's the Empire State Building. fii lañuy wax Empire State Building. mu ne it's ban moo lañ fay am. beneen bi beautiful ak look. mu ne waaw at Central Park. mu ne ko si it's donc loolu lañ fay compléter donc ñu déglu réponse yi. This is a photograph of Claude and Holly Duval from Montreal in Canada. They're on holiday in New York City. Holly's from Canada and Claude's from France. They're married. Holly's a teacher. Her school is in the centre of Montreal. Claude's a doctor. His hospital is in the centre of Montreal too. Tape script 2.11. 1. Oh no! Look at the weather. Ugh, it's awful. 2. Wow! Look at my hamburger. It's fantastic. My hamburger is really good too. 3. What's this building? It's the Empire State Building. It's fantastic.
4. Wow! Look at Central Park! It's beautiful. donc mbokk yi tey lii lañ leen andiloon bu leen fàtte abonné bu leen fàtte partager bu dee vidéo bi neex na leen ñu ngi leen di jox dig daje inshallah beneen yoon ci yeneen vidéo